waa jërë ngeen jëfati mbokki Sénégal rawatina waa bitim réew yéen ñi safoo di bàyyi xel li nga xamante ni mooy Sumo TV nee naa leen kanam gi saa yu ko gisee xàmmee ngeen ko mooy émission bi nga xam ne ni mooy def buzz jamono ji ñu toll mooy xéwalu koor nee naa la bu ñu ko waxee mooy Baye Fall yi nga xam ne dañuy def ay café yu baax boole ko ay mburu ba ci sox ay jus bisaab yu sedd di ko jox jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla day dogal ndog du leen fekk seeni kër wala sax ay kër yoo xam ne nii amaana mënuñoo segg café di ay maanaam miskin seen loxo jotul seen ginnaaw ñuy ñëw fii di jël si ay café mooy xale yooyu ngeen gis sànq ñu leen di wane ci bandu écran bi donc ñu seet si fii ñi nga xam ne nii ñu ngi dëkkee fii ci Touba Diamaguène di Sicap Mbao donc tey ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy seen jëwriñ pour fas yéene koo laaj mu ñuy tontu ginnaaw bi mu présenté woo sëñ bi tur beeg sant bi. salaamaaleykum Ahmed Dieng mooy tur bi yéen di leen dalal waa Sumo TV di rafetlu initiative bi lii nag c'est pas la première fois ñun chaque année dañ fiy segg ay café di fi joxe xéwal quoi nit moom nii lan koy defee sa at bu nekk rek ñoo si tegandoo suñu bët daal amaana chaque année nii lay demee gaa yaa ngi nii yëpp di sant di gërëm Baye Fall li nga xamante ne chaque jour chaque heure bi bu jotee dañuy ñëw teew pour indi seen doole indi seen xaalis indi seen lépp di dimbali jaamu yàlla parce que yombul daal amaana parce que ku si nekk mënoon nga ne man sama xaalis leneen laa koy def mais ñoom ñii ñëpp xaawuñu si kenn si dara dañuy génn seen moyen dañuy def seen lépp ngir jaamu yàlla yi bëgg daal si koor gi di sant Amana mi toog fii ñoom Laye Ndiaye ñoom booy yëpp toog fii gaa yaa ngi nii waaw ñun moom waa Sumo TV nii lañ koy defee at bu nekk daal. donc ñoom lii bi ñu ko commencé def yàgg na wala yàggul. waaw yàgg na at bu nekk ñun nii lañ koy doxalee daal. tollagum na ci ñaata at. mën nañ à peu près ëpp na 10 ans parce que fii nii comme xale yi si nekk nii boobu juddooguñ daal amaana chaque at daal axlu baay nii gétt gaa yi nii chaque at day jox ndogu gaa yi nga xamante ne amuñu ko gaa yi nga xamante ne am nañ ko waaw bàyyiwuñ dara daal amaana. yéen a ngi gis ne mu ngi avancé. waaw mu ngi avancé à part que ñun suñu moyen bopp la ñuy demee amuñu ndimbal à part que kër yi nga xamante ne ñoo fi jege foofu la ñuy dugg taqale ay bagage ay kii nii yooyu noonu ak gaa yi nuñ si am mën a génn daal ah waaw noonu lay doxee saa su ne. ngeen di def geste solidarité ngeen dëkk ci commune bi bon seen maire nekk fi est-ce que dem ngeen seeti ko pour maanaam demander ko aide. non ñun demuñu si maire ñun daal gis nañu ne at bu nekk daal ñoom dañ fiy ñëw mais dañuy romb daal saa su ne mais xam nañ ne lu fi xew mais ñun mënuñoo taxaw si kenn di ko ñaan ndimbal wala dara parce que lii nii dafa nekk loo xamante ni doo si xaar kenn daal da nga siy def li nga mën rek ba keneen ku la si fekk si rek ñu xam ne noonu la fa demee quoi wax dëgg yàlla. waaw donc ba léegi yéen ci seen émission xéwalu koor mooy Baye Fall yi nga xam ne nii des fois gars yi dafa am lu lëndëm ci ñoom tey dinañ ko leeral fii ci xéwalu koor des fois nit romb leen sànni leen traak ni muy demee mooy des fois may kat sama ñaar fukk def ko ci këll gi ba pare ni Baye Fall yi duñ ko def ci café gi ci seen bopp lañ koy def parce que nag dëgg neexul foo gisee ku baax am na ko bon des fois maanaam ñu bon ñi ñooy yàq ñu baax ñi des fois est-ce que du maanaam këll gi maanaam ci poos yi lañ koy def est-ce que lépp la ñuy def ci café gi dëgg la laaj bi am na solo te jot na tamit pour ñu leeral ko quoi li ngay wax nii dafa am na ñoo xamante ni muñ yoom joxee seen fukki dërëm wala seen 100 francs ñi ngi naan ñii duñ ko def si café gi seen poos la jëm quoi te fekk na loolu lu yàlla def lu waay def la yàlla gis na quoi boo kon yaakaar naa def te yàlla tax rek moo am solo te di nga daal dañ ko dafay yàgg quoi te yaakaaruma mu gaaw fi jógee tamit kon moo tax lu si waay def rek nga sàmm si diggante suñu borom xam ne booy def te yàlla tax kese wóor lii nii buñ ko defoon te yàlla tax yaakaar naa du yegg si fii ndax lu mat ay at chaque at nga koy def ba koor gi jeex gaa yi mosuñoo am ndimbal ku si nekk rek gaa yaa ngi nii seen liggéey la ñuy taqale demeewul noonu ku si waaye am génne ñu def xaawuñu si kenn. donc daal su ma la déggee lépp du ci këll gi lay génne yéen a génne seen poste def. suñu poste dañuy génn noonu la fa demee quoi xaawuñu si kenn si café gi quoi parce que lii si jaamu yàlla yi la jëm. donc benn pas allemand wala benn waajoo xam ne ni kenn comprendre ñëwagul fii nii yéen a ngi ñuy déranger wala yéen a ngi ñuy tànkal ak yooyu noonu. chaque jour dafay am chaque jour dañuy dégg façon déggat bu nekk mais ñu dañoo xam ne ñun si yoonu dëgg la nekk te ku nekk si yoonu dëgg doo ragal. mais est-ce que du yéen tamit yéen a xaw a lëj di déranger pare. non du ñàkk ay xale dañ fi nekk. non parce que man dégg naa numéro gétt gi de dégg naa ay gars yu sadik ñoo fi nekk. waaw loolu moom mënul ñàkk quoi moo tax gis nga ñi nga xamante ni ñooy mag rek chaque jour nu ñu koy waxee ñoom ñoo war a joxe bon exemple xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk parce que xale dafa yéeme daal day gis yow mi nga xam ne yaa nekk mag si koñ defal loo xamante ni rek roykaay lay doon quoi ngi xale yi nga xamante ni ay xale lañ te magaguñu dañuy xool si seen magin fi fekk daal amaana ndax baatu ginnaaw moom joomul kenn te sénégalais tamit ku ko xamul tamit dégg nga ko quoi amaana booy def benn tamit yokkal def ñaar xam ne dan lay déngat chaque jour waaw loolu noonu daal amaana yokku jom laa ko gisee quoi yokku jom la waaw. waaw dëggantaan sagam yonente bi lañ doon dingat kon Baye Fall yi maanaam dingat jomu leen kon ku ne préparé rek pour weekoo maanaam baatu dingat ci sa ginnaaw te xam ne dinañ la ko def ba léegi yéen a ngi ci seen émission xéwalu koor nee naa la lépp loo xam ne lëndëmoon la ci biir Baye Fall yi da nga ko xam ba mu leer naññi dara dootul ci ëmp donc tey ji yéen
café gi ngeen di segg nii après bon lépp après ci endroit bi maanaam ñi fiy jaar ngeen koy jox wala dafa am ay bërëb yoo xam ne da ngeen koy cité pour yóbbu fa café ak yooyu. non amul bërëb ñu ñu cité xale yi ñoom ku si nekk nii rek balaa ñoo pare nii xale yëpp ay taxaw ñëw ku si nekk yaakaar naa ni seen waa kër lañ bu leen ko joxee seen kër lañ koy yóbbu xale yi ñoom lañ koy jox ñu dem yóbbu ko seen kër yi seen waajur yi ndogu si daal amaana waaw noonu la fay demee saa su ne. amul fenn foo xam daal ngeen fa cité pour yóbbu fa comme ay daara gaa yi nga xamante ni bu ñu si ndogu nii ku fi tombanteel waaw di nga si ndogu daal amaana xéwal gaa yi nii ñëpp xaj nañ si daal mu saawan baawaan daal amul kii moo ko moom amul kee moo ko moom pour ñëpp la dëggantaan waa Sicap nee nañ bon café gétt gi dafa neex lan moo waral loolu dafa am système bu ci nekk wala lan moo tax loolu gaa yëpp nee nañ fii la ñuy ndog see waa Somo TV sax léegi fii la ñuy jël see café lan moo tax loolu loolu am na solo loolu am na solo c'est-à-dire gars yi dañoo naaj seen bopp quoi wax dëgg yàlla bu fekkee ne dañuy génn moyens yi du ko si def rek affaire yi xéwal day saawan baawaan quoi voilà noonu la rek gars yi dañ siy génn daal dañ siy génn def si waaw amaana def ko te yàlla tax billaay wallaay noonu la fa demee quoi. donc tey jii bon boo doon wax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa ginnaaw tey jii lan nga leen di conseillé ñoom xale yi jeunes yi. waaw ñu yokk góorgóorlu ñu yokk góorgóorlu ndax ku xam Baye Fall xam ne dinga dang si wetam Baye Fall dinga ko dafa yomb kon yaakaar naa ne kon jot na daal ñu yokk góorgóorlu bu baax a baax a baax ñi nga xam ne tamit ñooy mag ñu nga xam ne seen xale yaa ngi fi dañuy xool seen si ñoom ñu joxe bon exemple yaakaar ne xam ne dinga daal neexul sa xol la jëm wax bu ñaaw la daal amaana te nit ki du gis loo xam du wax loo xam ne gisu ko luñ ñu wax leen dafa fekk ñu koy gis daal amaana kon ñu si gën a yokk taalibe bi waaw di def te yàlla tax bañ a xaar kenn voilà. donc ñu bëri am na loo xam ne ump na leen ñun waa Somo TV bëgg nañ koo leeral ba mu leer mooy que ni gétt gi lan moo waral gétt gi quoi parce que d'habitude gétt bon ay xar lañ fay takk wala ay fas wala ay mala affaire yooyu lan moo tax gétt gi quoi te ay nit di fi nekk. waaw gétt gi loolu yàgg na c'est-à-dire fii ay boom fas ñoo fi nekk ay xale yu gëm seen bopp ay xale yi nga xamante ni liggéey lañ def muy seen préoccupation voilà kenn mënu leen mu soxlawuñ alal kenn lépp luñ am rek liggéey moo leen ko may mënoon nañoo xeeb sareet bu ñuy def wala leneen ak leneen mais gis nga seen sareet la ñuy yor di si jaamu yàlla tamit di si liggéey luñ am bu yóbbu seen kër yeneen i doomu aadama bu si xaj la ñu jox la si ba si café gi ngay def nii ñoom ñii ñoo génne seen moyen amul maire amul président amul kenn jàppale ñoom ñoo génne seen moyen bopp def ko si quoi loolu moo indi gétt gi voilà. kan moo xalaat turu gétt gi parce que man d'habitude gétt gi su ma ko daan dégg dëgg neexul ci site rek laa daan dégg maanaam muy bëreet di daan di sant waa gétt gi kan moo indi turu gétt gi dëggantaan. waaw gétt gi ñun suñuy mag a ko fi ñun c'est-à-dire comme lu ma lay wax sànq rek ñun suñuy mag ñoo fi nekkoon tey jii nii suñu dañ fi ko fekk suñu mag yooyu noonu ñu dem nga xamante ni ñii ñu ngi si leneen ñu ngi seen liggéey ñii ñu ngi seen jabar ñun ñoo fi des moo tax comme lu may wax sànq rek ñun nañ joxe exemple boo xamante ne buñ fi jugee rek xale yi xam ne carrément am na ñu seen mag yi fi doon nekkoon mosuñu fee salteel mosuñu fee ñaawal mosuñu fee def dara parce que fii gétt comme li nga wax rek lu ne lañ ciy dégg mais ngalla rek nañ yokk jom xam ne daal fii caaxaan bàyyi wuñ fi quoi voilà. mu mel ni que da ngeen di créer tamit dégg naa am na mbër mu fi génn xaw ma Maama Lamine xaw ma parce que man soxla naa ko combat après loolu nañ ko lijjanti kee mooy Maama Lamine non kon kii du ma bëre ak moom kii dafa ndaw man ko ngand laa bëgg donc moom tey jii moom lan ngeen koy conseillé ci waaw ñu koy conseillé mooy làmb ji métti na mu yokk entraînement yi xam ni mbooloo moo topp si ginnaawam benn nit topp si ginnaawam seen waa kër toppul si ginnaawam askan wi ñoo topp si ginnaawam xam ne mbëru askan wi la mu yokk entraînement yi gëm boppam waaw parce que mbër lu ko dénga tamit dafa yomb teel a tëdd yokk say entraînement loolu lañ koy conseillé parce que champion la suñu champion la wax dëgg yàlla chaque jour mu ngi ñuy kontaan loo voilà su bu méttee moom la ñuy gis comme li ngay wax nii tamit gars yi pa siy jàpp moom mi tamit si café gi xaaru si kenn sax mu ñëwee gars yi lu manqué balaa ñoo wax sax génn na moyen wam joxe xam nga ñoom ne di ko sant si occasion bi di ko si gërëm daal xam ne yombul quoi. ce mot de la fin ak waa Somo TV. waa Somo TV di leen sant di leen gërëm li nga initiative bi rafet na waaw ñu ngi koy soog a gis fii nii di daal xool saawan baawaan comme ni nga daan defee rek rafet na wax dëgg yàlla Somo TV yéen a fi ne. jërë ngeen jëf mbokki Sénégal rawatina waa bitim réew nee naa la saa yoo soxlaa télé bi demal ci internet bi nga tàppe SOMO nga def TV wala nga jël numéro bi 77 445 98 95 344 23 29 ci caméra bi ñu ngi amoon Momo réalisation ki def émission ba mu jaar yoon Cheikh Soumo lañ koy wax ki nga xam ne moom moo nekkoon ci lumière et son ñu ngi koy wax Fatou Sarr script ñu ngi woon am Ahmed ki waxoon ci waxukaay bi mooy Seydina Fall seen xarit ka ñu bàyyi rési nag mooy Bintou Fall avec Somo TV nee naa la bomb bu tàkk lay doon 2017 ak Baye Fall yi léppay leer gétt gi sant nañ leen gërëm nañ leen peace and love